mooy raxas bi nga xam ne mooy bidéo bi nga xam ne day naan sa bidéo danaa fang feeñ. xam nga tey mag ñi da nga daan gis koo xam ni daan na taxawal lu bari te daraam du taxaw. xam nga taxawal sa dara taxaw moo gën a métti. ni allahu min asabaahi kaydal xalaahi illa rawa tax ku ko mun zaaki katun kulukluki kalaki taxit kaw ko bi yaa rabbi nuuran yaa rabbi nuuran yaa rabbi nuuran wa bahjatan mahal dër wa yaamu yaa nuuru jël jëlat. salaamaaleykum mbégte la ñu ñëwaat ci suñu beneen émission xam-xam les grands secrets di dalal Serigne Aliou Niang sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñoo ngi leen di fay di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bismillah chef. numéro téléphone yi ñoom ñoo nekk muy 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 adresse bi nekk fële ca cité Aliou Sow bi nga xam ne nii moo nekk fële ca Golf Sud. képp koo xam ne ni soxna la sëñ bi rek mun ngaa woote si ñaari numéro soo ko jotul mun ngaa bàyyi message WhatsApp. dina am yoo xam ne ni ñoom leen di tontu waaye lu ci mënti am rek xam ne ku ci mënti tontu tam sëñ bi moom moo leen jox ndigal boobu. sëñ bi tey ñu bëggoon waxtaanee loo xam ne dafa doy waar mu ngi jaaxal jamono jiñ toll nii. mu ngi def effet yoo xam ne nii. moom lañ tuddee li nga xam ne nii moom mooy décanté lu mu dëgër lu waaye dëgër ca topp ko lu ko mënti topp. bii moom lañ tuddee mooy li nga xam ne moom la ñu wax décanté situation mooy raxas bi nga xam ne mooy bidéo bi nga xam ne day naan sa bidéo danaa fang feeñ. xam nga tey mag ñi da nga daan gis koo xam ni daan na taxawal lu bari te daraam du taxaw. xam nga taxawal sa dara taxaw moo gën a métti. waaw dégg nga tey nag mag ñi dafa am yoo xam ne tey dañ ko fee baax tey nit ki bu ko jëfandikoo ni ñu ko waxee. tëju moom da koy dégg rek waaye du ko séenee ci dundam. bii nag parfum bi da cee bokk moo nekk nii. waaw macha allah ñoo ngi su nit ki bu xëy. bi moom foog ñu yóbbu si. waaw sama technicien yi xam dañuy wut soxnaay ñoom. nii rek la nit ki di def xoolal. daal def nii raay booy doxi ji dara. koo jonjoog rek jeex na loolee day sotti. macha allah moo tax moom amul xaaral demul ma ñëw. dégg nga bu nit ki xëyee rek day jël piis lu yam moom 125 000 lañ koy joxe. day jël piis lu yam rek def nii ci loxoom. daal di raay doxi ji loolee dana sotti ci anam bu mu gën a gaawee anam bu mu gën a yomb. moom nag tey jii bu fekkee ni koo xam ne tey dafa ragal dellu ginnaaw ci moom buy parfum fii la koy def ci bopp bi. fii si bopp bi mu dem dox waaw dem doxi ci loolu ate jeex na. dégg nga bu xawee wàññeeku da nga siy dolliwaat ndox. dégg nga lu yam rek ndoxu sam-sam moo gën dégg nga dolliwaat ko ci lu yam rek dégg nga ate jeex na. mbir yi dina ubbeeku dana dox dana gaaw te dana ànd ak barke. te nag kaay ma wax la benn affaire de nit ki nga xam ne tey rab daf ko da koy delloo ginnaaw. tey bu koy sangoo bu koy jëfandikoo mën nga ko def it sangat. mën nga jël lu yam rek nga def nii si ndox daal di koy pompe si ndox mi. dégg nga waaw mën nga koo boolee sa parfum di ko parfum. mën nga jël lu yam rek nga pompe si ndox mi nii. nga dem sangoo. dégg ba tey sa ubbeeku day gën a rëy. bii moom boo ko dugaloon boo doon sago ubbeeku moom moo dàq raxas la benn affaire la. moo dàq raxas bidéo saraxam nag la. moo tax mu doy waar. dégg nga nag lañ ko defal sarax. moom mii mu amul lu ko dàq nag raxas bidéo. bidéo wala nit koo xam ne ay mbiram dafa tëju. wala ay mbiram dafa dellu ginnaaw. bu ko jëfandikoo loolee day denc moo ko jeex tàkk. ak dem nu mu delloo ginnaaw. dégg nga day jël lu yam rek piis si ndox sangoo. ate jeex na ay mbiram di dox. macha allah dégg nga moom xoolal loo tëju man xam naa ci daal. waaw yàlla barke. léeg-léeg yenn xam-xam day nelaw sa bopp bi. di nelaw sa bopp bi ba suñu borom dogale nit ñëw jàmbal la coona. nga teggil ko nga jël jëfandikoo ci keneen mu teggee ko. nga jël laalal say nit mu teggee ko. nga xam ne lu dul dëgg ko mën. waaw yàlla barkeel. moom mii nag ñu ngi koy joxe 125 000. 125 000 bu nekkee nit ki nga xam ne dafa nekk Europe du doon liggéey sunguf lay doon.
dégg nga ndax ñoom waa Europe tout le temps dafa am lu may defar rek dama leen ciy soor. waaw parce que dañ cee amee client borom Amérique. ñoom déggoo di waa ji na mbaam gàtt na waaye ca jur ga la bokk. waaye ñoom gëléem njool na. waaye ca gëléem ga ca jur ga la bokk. ñoom ay gëléem lañ. c'est que dafa am moodu yoo xam ne ba ñuy daree jëfandanteeg léegi daanaka 2020 ba tey. waaw te dama xam ne dañ maa jàpp te yàlla rek tax. am na ci ñoo xam ni sama diggante ak ñoom yàlla rek dañ ciy jiital wallaahi. waaw yàlla rek tax waaw ndaxte alal saxut waaw alal saxut de. waaye daal yàlla barkeel te rafetal. rafetal ànd yi. kii moom baax na lool si décanté situation. koo xam ne biddéewam dafa muuru bu baax ay mbiram dafa tax ñoo xam ne dañ leen daan woo di leen woo jekk saa yi ñu xëy rek benn seen téléphone amatul appel booboo gën a metti xam nga léeg-léeg vidéo sax di ruus. ndaanka daal ngay xëy tey doo am nit suba doo am ginnaaw suba nga am. ginnaawaat suba nga am muy def noonu waaye bu day jekk saa rek ne tak stop dara yëngu looloo gën a metti boobu dafa metti day dofloo ko. dégg nga daan na fi ay nit ñu bëri. tay nit ñi dañ la koy jàmbat. ci woon nañ fi nekkoon na ci ay biir waaye déggatuñ leen. dala koy jàmb ba ci ñun ñii sëñ si. da ngay jekk saay tollu fenn foo xam ne say mbir da ngay seetlu ci kii say mbir kii te moo tax xam-xam baa ngi. yaay jekk saay rek am déclic. waaw jekk saay rek dimbali benn client ñëw rek jàmbat la nga yërëm ko rek jugee xaal. defaral ko ba noppi rek. mu ñëw wax la ay résultats yu yéeme nga ne xaaral nga defal keneen ñëw jàmbat la nga defalal ko. yow nga defal ci mu dese nga ne xaaral nga laal ko gis lu lay yéem. xam naa ci dara. nga ne nangam ak nangam dangay mel ni nag boobu. moo tax bii léeg nit laal ko di la wax loo xam ne kii nag génn na fi lu yàgg. waaw génne wuñ ko ndax bagages yi ci bari ñi nga xam ne ñoom moom daanaka dañ leen a nàmpatal. ci man la ñu nàmp boo xam ni lépp lu fi génne rek. dañ cay mos ba noppi. balaa kenn di ca mos. ñooñee laa leen. sama technicien bi moom xam naa ne soo motu da cee mos mosaat moom. fii moom xam naa ne. saa maa ngi ñëw fekk muy daaj yu téléphone yu bees. waaw loolu moo tax ma ne la jàpp naa day mos a nga mosaat. moo ko doon sonn. muy xalam di ci jaay bàcce bi yaa ngi bii moom animateur bi foofu mu yóbbaale si moom mooy ci biir mos. tabaarakallah. cek-cek bi bàyyi ba ma sol ubbeeku cuuraay bi ba noppi moom it am na moom mooy ànd ak ubbeeku cuuraay bi waaw moom ñi dégg nga ba ma sol ba noppi moom di mu toog yëpp xaw ma comprendre ma ne sa waay loolu ko mu koy xool di ko xool ba jaar mu ne ko waaye sa waay mu ne man dooma ci son palaat macha allah moom borom cek-cek bi saa su nekk ma client yi dañ koy woo rek moom nappali ko du ko def moom sonn na ci ndax parfois décanté waaw koy xalam di ci jaay mu baat kay te nag jàmbub lem dafa neex waaw buñ la ca amulu fay nga am ci loo man waaw lu mu yées kenn du mat say loxo daañ la ko bàyyee nga mar ko loolu la sama technicien bi fay la di def wax ta jàmb lem neex waaw dégg prix bi mooy 125 000 day ànd ak nag cuulaay bu fekkee nag ñi nekk Europe su ma leen ko joxee bu ma mélangé damay mélange ba noppi sunguf si nag dafa xasoo ko noppi parfois waaw sunguf si léeg-léeg nit ñi dañ la koy wax sunguf si moom daanaka da soo xam ne sax daa lu tuuti la nag sunguf si bu ñëwee rek da ngay def si feer nag da nga koy def si benn butéel bàyyi ko fa ba mu fanaan ndox mu tàng nag lay ànd ak ba mu fanaan bu fanaanee nga daal di jël def ko ci benn butéelu parfum boo am bu vide rek mën na doon bu mag maa ko def si butéel parfum yi ndaw yi ndax moo gën a neex a classé tey moo gën a neex a denc tey mën nga ko jox kilifa mu war a dajee kilifa gu mag mu bëgg la mu wax kenn du ko gàntal day jël rek def nii dégg nga def ci poosam bu demee ba waxtaan ba war a waxtaan ak kilifa rek bu ko piis nag ci biir gémmiñam nii rek lay def côté yi nag ku nekk dañ la koy wax dégg nga waaw dafa am yoo xam ne bëgguma di ko wane ci kaw dégg nga su ko defee rek bu wax lu mu wax day saf kilifa gi dégg nga waaw mu dem bu fekkee day bañ fenn ñu wat ko faa gàcceel day parfum si dox ci rek ginnaaw bi daal di dox def doolee def bu fekkee dafa am ku muy saafanteeg war koo waxtaan mu nangoonteeg boobu wala lu ñu war a signé day jël rek def nii daal di koy jël def nii bu defee si loxoom daal di def nii dégg nga waaw daal di dem loolee incha allah bu jonjantee day am li mu bëgg dégg nga kooku dootu ko mën a bañ moom bañal loolee dégg nga loolee day sotti façage buy dox ji yu am na yoo xam ne code yoo xam ne bu ñu ci àggee rek kañ ko jox moo tax observé bi leneen nga jox ko ni wax ko yeneen code yoo xam ne xamuma ko woon macha allah waaw bagage yi moo ne mel noonu
yal na yàlla barke. amiin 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 tawfiq xéewal. amiin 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 te sutura mucc gu ànd ak mos. loolu rek mooy li am solo. amiin amiin waaw kay mu ngoon am boobu moom mooy parfum bi nga xam ne moom la ñu tuddee décanté muy raxas vidéo képp koo xam ne soxla nga xoolal mun ngaa ñëw fii ci cité Aliou Sow. wala su ñi nga xam ne dañ ciy raxas vidéo ñoom seen tànk du laa suuf. dañuy taxaw fu kawe nu sangoo. waaw dana mel ni musul tàkk. waaw boobu dana tàkk ba nga ne man musumaa gis lii bu fekkoon tey nga daan am ay jamono 100. nga daan xëy di wàccaale 100 000 nga jeg saay loolu gisatoo. waaw ci sama jamono jooju da nga ko dabuwaat te boobaa mooy dàqati te dootul dogati. macha allah moo tax ñu ko mag ñi di ko woowee raxas vidéo. dégg nga yàlla barkeel. képp koo xam ne nii rek soxla nga ci incha allah rabi mun ngaa ñëw fii ci cité Aliou Sow bi nga xam ne moom moo nekk fii ci Golf Sud wala nga woñ si numéro yi rek yu nga soo amee cag-cag mu jox ko mu indil la ko wala su fekkee tamit Europe nga nekk wala États-Unis wala foo nekk wala si adduna bi su fekkee da nga am GP rek incha allah rabi soo ñu boole moom dinañ ko jox mu ñëw ko si yow. numéro téléphone yi ñoom ñoo nekk nii muy 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 di leen jox rendez-vous suñu beneen émission xam-xam les grands secrets. ni allahu min asabaahi kaydal xalaahi ila rawa tahkukumun zakikatun kulukluki kalaki tahit kawkabi ya rabbi nuuran wa bahjatan mahal dahri wa ayyaamu ya nuuru jaljalat